xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. bismillahi rahmaani rahim naafilek tey jii ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke guddik fukkeel ga ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha ak ayatul kursi yi benn yoon ak inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar bala moo jóge fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj. ku ci bëgg ay leeral nag nga dem ci téere bi di Qurratul Ayni bopp Sëriñ Suhaybu Mbàkke page 144.